ndunkurunk bi léeg-léeg bu fekkee da nga koy def sa ndunkurunk ki def nii li ngay xëcc fii lay fay bu yàggee mën na indi pér nerf sciatique man dama koy wax chaque jour salle bi may nekk di entraîner ak booy man leen moytu leen programme rowing ak soulevé de terre ak arrasé parce que chaque jour yi ngay dégg ñu ne neer moo ko joxe man su ma koy jàngal nit soo sëggee sooy rowing dama lay dóor ci digg ginnaaw dala sa digg ginnaaw bi ndox war na fee manta del tuur ku képp ku ci mënul programme rowing surtout rowing dombel wala rowing ak baar ñu dugg ci coow li parce que temps bi léegi mu jeex ñaari xale yi fan yi TikTok yeeg live yeeg coow li Bébé Gouy Gui Bulldozer am na dégg naa sax ñu naan Bulldozer nee na Bébé Gouy Gui lan la ko yebee ba war a toog ci live yi di ko tàntal combat ñaari xale yi noonu waaw xam nga tey dama lay wax ñaar làmb ñaari mbër yoo dégg ñu ne ñoom ñaar nañ bëri ñaari ñu def jalooreel lañ waaye ñaari mbër deful jaloore kenn du leen wax yéen ñaar bëri leen combat bi ñaari xale yi jàkkaarloo nii noo leen gisee bu kii bëggee kii bëgg Ba Ndiaye ak leen déglu sauvetage waaw urgence mu ngi nii urgence Ba Ndiaye moom laa tuddee promoteur urgence su gars yi bëggee rek bu ñu wàccee ma yóbbu leen bureau Ba Ndiaye Bulldozer gars yi nee nañ commentaire nee nañ lan la Bébé Gouy Gui yebee ba toog ci plateau yi live yeeg yooyu di la tëkku lan la waaw loolu moom du dara loolu nañ ko laaj moom rek moom nañ ko laaj moom nañ ko laaj parce que xam nga làmb ga rek waaw ay morom gañ ay xale gañ te dafa am fu ñu bëgg a yegg te xam nga dañu bëgg a teral suñu ay njaboot ñëpp loolu moo ñu tax a jóg dama naan kon yaakaar naa ne làmb moom te làmb nag du wax ju bari mais xale bi ma kalaaf la jël de daan xale yi fi tey yëpp man dama ragal xale bii de waaw man jël naa kalaaf daan naa xale yi fi tey yëpp waaw loolu dëgg la de loolu moom wax dëgg yàlla loolu jaaxalu la waaw non ban jaaxal bokkuñu sax yoon si làmb tey adversaire yi ma daan yi ma bëreel ñoom ñëpp ñoo ko raw moom mii si làmb xale bi kalaaf la jël de waaw xëy na daan pokolaa nii bi pokolaa di të xale bi moo ko daan xëy na nag wax ju bëri nii rek mais ku wét xam na ku la mën Bébé Gouy Gui gaa yëpp nee nañ temps yi live bi gaa yaa ngi lay tàntal naan la Bulldozer te Bulldozer day dóore day bëre dégg nga lim la wax nee na gaa yi ñooy toog ci kii di wax mais ku tëdd ba guddi xam nga ku la mun Bébé Gouy Gui yow la ñu déglu man Bébé Gouy Gui danañ jaax wuruma lu neex kenn waaw yow loolu lan ngay wër wuruma lu neex kenn te arène nationale moom ku munti doon bu arbitre sifflé ma daan Assane dégg nga de waxtaan leen ñaar dégg nga lim wax ma naar yaa ngi coach waaw fii kii champion la Bébé Gouy Gui champion la sama chef champion di ñaanalaale sama jumeau Pape kii nu mu tudd sa réparé numéro 2 waaw na ko yàlla may ndam sama jumeau la sama doomu ndey la kooku borom baax la waaw làmb moom ñëpp ñaan yàlla nekk ci kanam fay ko ay millions toog ci dernier siège ñu naan bés bi diw ak diw lañ ko jagleel ñuy bëre grand combat kii loolu la bëgg man loolu laay ñaan loolu laay rêvé kii loolu lay rêvé day rêvé tabax suñu waa gaale suñu waajur yi ay kër jàppale leen ok Bulldozer champion la comme ñëpp Bébé Gouy Gui daa def preuve comprendre nga damaa ñëw ba liggéey ba accès ci Bulldozer war a bëre ak moom mais man fi ma toll tey dama toll ci rëy bët bëri ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw parce que dañuy taxaw naan la combat boo bëri ñu la bundi dee ubbeeku te mbëri ma daan ci làmb tey ñoom la ñuy coo ci làmb te ñoom ñooy fayee ko ay millions ci làmb te fu ma taxaw rek laa taxaw soo gisee cool yu bëri wala dara aw ma ku ma wax aw ma dara damaa taxaw ma ne non dafa jot man mbër bu ma war a tëkku ma tëkku la ku ma war a laaj ma laaj Bulldozer tëkku ma ko pour wax lu leer ngay dégg comme boog tey li gars yi di naxasaale ma naxasaalewu ma ko dama leen limal 5 adversaires yoo xamante ne mun naa ne maa ngi ñoom ñoo bërendoo wala bu fekkente ne 2017 ba may dugg si làmb su ma leen njëkkul bëri ñu njëkk maa bëri mais ñoom ñëpp ay génération la te su ma sañoon tey ñoom li ñuy def ma def ko ma dem laaji ji ay Diène Kairé parce que Diène Kairé tey mbër bu mu war a bëreel maa ko daal ma jóge ci claf pourquoi pas maa ngi moom làmb war ñoo bëri Diène Kairé daf ma war a bañ si làmb war maa bañ léegi su ma gëstoo waatee taxaw di laaj dina samay morom laajuma leen mais nañoo ñu bëre làmb cànk pourquoi pas mënuñoo bëri suñu biir Anaconda lu mu def si làmb lu ma deful waaw lamb daa rëy de non gisee man di frère lamb la boo xamante ne man lamb xale laa waxuma lamb grand frère de nañ ma gars yi déglu bu baax ci li may wax ñu lay déglu man xool ma lu neex kenn
parce que man bu fekkante ne journaliste mooy tax mbër bi siw mais ab journaliste bu tax ma siw ma damaa liggéey sama preuve dëgg la damaa nekk si rokk di bëre di daan kenn waxul ci man moom dugal ma si claf ma bëre jël claf yi comme man lu ma liggéey la sama liggéey waajur sama ñaanu waajur moo tax ma tool fii tey ful ak fayda boobu dama koy continuer mais adversaire yi ma lim dama lim nu mu toujours Anaconda ma lim mooy Jacob coow li bëri woon na waaw ma lim Baye Fallou parcelle bi bi Talfa non Ñang Baalo waaw ma lim Bulldozer mais léegi lu tax ma lim leen parce que man dama taxaw jóge si classe ma ne leen kii laa soxla Moussa Ndoye laa soxla Diène Kairé Coins ay grand frère yoo xam te dañoo war a may loxo nangu ñoo may loxo tey ñi ma soxla noonu bëri ak ñoom tey kii ñoom la soxla te ñoom la bëgg a bëreel su sañoon tey bëri ak ñoom comme nangu ñoo bëri ñoom nangu ñu wax si ñun ñun nañ bëri ñun entre ñun suñu biir mais du question dama tëkku Bulldozer wala dama ko may comprendre laa ma xale la laay fi dañoo wax maanaam yow ñi nga taxaw ñi nga taxaw si leen sax ñu ngi taxaw si leen lu ñu def si laamu lu day gën a moo palmarès day lambi dër bi xam nga tey combat yi fi lim yëpp lambi dër bi la xam nga mook Jacob sax fan yi coow amoon na am ko gis naa leen mais Ñang Baalo moo ñëw xaw a nëbb combat boobu léegi moo tax amateur yeeg ñi suivre làmb ñëw na Bulldozer ak Bébé Gouy Gui parce que sooy xool seen palmarès si soreewul Bébé Gouy Gui benn défaite la am su ma juuma 14 victoire Bulldozer am ñaata combat nga am sax 17 combats am 2 défaites am 15 victoire xam nga ñoom ñaar sooy xool seen palmarès yi dafa jaadu comme amateurs yi ñu ngi koy ŋawtee man naar yaa ngi ni defe naa ni ñoom ñaar ñi war nañoo jàkkaarloo mais tey ci kaw ñi jàkkaarloo il faut tamit ñu wax sénégalais ak amateurs yi ak axlu làmb ñu leen di suivre nit bëgg nañoo bëre Baye Ndiaye tëgg combat bi non combat bi taxaw moom du maa koy taxawal dama la yoruma ñaar fukk waaw mais boo waxee ñu déglu la waaye ñoom ñaar ñooy bëggante Baye Ndiaye jox leen avance lu dëgg ak kay waaye kii lim fi lim yëpp ne combat yi mbër yu bëgg la bëgg a bëreel yëpp combat derby la parce que mook Bulldozer derby la mook Anaconda derby la mook ñang du baale moom derby la mook Baye Fall bi derby la waaw nit nag am nga droit nga wax sa choix tey Bébé Gouy Gui am na droit wax ay choix parce que mbër la réñe na wala li mu wane ay preuve mais nag parfois coach da ngay bëgg a bëreeg ñii mais ñii duñ bëgg a bëreeg yow waaw parce que tamit làmb noonu la demee adduna moo doxee noonu nit ki da ngay bëgg kii fekk kooku bëgg la nga xool ko fekk moom xoolu la waaw bu la xoolee nga xool ko nag la xoolante bi gën a neex Bulldozer xale biy jugee ci kalaaf daan ñu fi të daan Pokola est-ce que tey bëreeg moom du risque xale bi nekk ci yoon Guinée Bissau a ngemb ko Balakës ngemb ko Kaji Ngesa ngemb ko la tànk may ñëw ci yow ci ñi la ngemb macha allah. waaw man moom yaakaar naa ne bëreeg Modou Lo du risque nekkul risque si man bëreeg Yawou Dia du risque si man kon adversaire bu mu mënti doon si gàmb su ma bëreeg yow rek gëm naa du benn risque parce que li may wax rek samay morom maa leen mën te wane naa ko comprendre nga moom nag dégg naa ko c'est parce que seetaan naa émission am maanaam ay mbokkam sax ñoo ma envoyé émission am waaw mu def tudd ay mbër ba tudd ma si bon ma ne ko man nag wax dëgg yàlla wax ji su bëree rek du man comprendre nga pare nga pour bëree nañ promoteur bi woo bu ñu wooyee bu ñu d'accordé bu soobee yàlla dara du ko teree taxaw waaw te xam nga wax ji moom jarul sax muy gudd wala muy bari yaa ngi li may wax rek samay morom moom xanaa ma waneeti rek mais wër na yàlla maa leen mën maa leen ëpp fit maa leen dàq bëre maa leen ëpp doole yaa ëpp doole xale bi dàq ko bëri ëpp ko fit waaw loolu moom gàmb ñoo koy analyser rek nañ xool fi ñu jaar yow sax mën nga ko analyser nga xool fi ñu jaar fi ñu jóge nga xool bu baax a baax a baax waaw di nga xam ne du benn di nga xam ne wax ju bëri jëf ju bëree ko gën fuuf voilà te da ngay waxtu jëf su wax ju bëree rek nekkuma fa bu jëf yu bëree nag maa ngi si biir danga biir dégg nga ko nee na ñi mu daan adversaire am bu ñu doon peese balance di te kilo libre moom day nekk 4 kilos yow nga nekk 2 kilos loolu yaa ko wax moom waxoo ko mais dégg nga lu mu wax de yow yaa ko wax moom waxu ko yow waxoo ko moom moo ko wax maanaam ñi mu daan man daal li ma bëgg moom waaw bëgg naa ngeen ñemet lem ci am suukar waaw Alburax mu ngi dégg ak beneen promoteur non déglu li mu wax man damaa bëgg bu ñu la bëgg ngeen qualité bëre ñi mu bëre ñi mu daan la ñuy wax doo mu si plateau bi waaw waxal léegi man damaa bëgg ngeen ñemet lem ci am suukar ji Alburax bu ñu déglee waaw bis bu leen bàyyi déglee ngeen lem ci am suukar promoteur ñu dégg ñun disponible lañ pour bëre ñëw jeex na affaire nii maa ko kot ci làmb fukk te bu arbitre sifflé dama koy duma daan
li nga wax rëy na de. mu ngi toog kii bëreeg Dame Sène. bëreeg Ndigal. Dame Sène day bëgg guy. bëreeg ki nga xam ne moom mooy Giro Seras. maa ngi sax da ko jàpp mu tëdd. yow kon nga ëpp code si lamb. waxante ne ñun en direct. maa ngi Baye Ndiaye ñu leen di seetaan. si lamb. man 8 grand combat ngaa def benn ngaa perte. nga ne lan soxla ma grand combat ngaa bëri benn ngaa si perte. bëroo ma grand combat. 8 grand combat ngaa combat bu mag 8 grand combat ngaa bëri benn ngaa si perte boo bëggee ma limal ko. man ak kër bu daaru man ak alliance biram man ak 10 de mai 2 bu caare. grand combat man ak jin bu yoof grand combat man ak caatu yaraax grand combat man ak caatu yoof grand combat man ak 10 de mai 2 bu caare grand combat man ak kii nu mu man ak Giro Seras aussi grand combat man ak Farouz grand combat 8 grand combat caatu yoof laa perte. gis nga palmarès ñi muy lim. maanaam ñii gis nga booy yi seen wax bëri rek wax ju bëri rek te booy yi ay champion benn année lañ rek diggante daaw xëy na ñëw na jël na kalaaf xam nga loolu sax du dara daan na ay moromam mais man ak ñi nga doon bëril foofu si kalaaf bi wër na yàlla bokkuñu ça fait diamétralement opposé bokkuñu de man daal lenn ngay ragal yaa ngi dégg moom nee na pare na man pare na lenn kese ngay ragal. mu jël mbokkam mi mu dellu say mbokkam. ay mbokkam ne ko mbër xoogaatal feneen. Bébé Gouy Gui nag yaakaaruma genre mbër boobu la Bébé Gouy Gui li toog li nekk. waaw pour ñu xam ne pour amateurs yi xam ne. moom comme que wax di bëri yooyu def. bu yàqoo rek du si man. Bébé Gouy Gui waaw. wax dëgg fa yàlla maa gën a neex a utal adversaire ndax man moom. ñëpp xam ne nit njaago di wax. tout a teew. mais ku moom ba dina. nam bii bari kaa. jarul nga koy napp de kii ragalul dara. kii mu ngi maa ngi promoteur bu ko neexee na woote léegi ñu fekk ko bureau Baye Ndiaye ngi leen di dégg. bureau ma xanaa. man combat rek laa bëgg te lamb jànk buñ ne dañuy rey boobu kii su ma ko jàppee lamb jeex na. bëre grand combat bors bëre grand combat taxul nga nekk champion wala nga nekk champion loolu chance la. ñu mbëri ñu bëral. tey journée Bébé Gouy Gui ba ma daanee caatu montagne ba tey. maa caatu montagne spécial la. loolu yëpp mën na nekk grand combat. ba ci pokola bi ma daan lépp grand combat. man grand combat ba classe ma bëre classe. mbër yaa bëri grand combat bi. non grand combat loolu laa la wax grand combat du dara. li ma wax dafa gerte en kay dara nga. da ngay bëre grand combat. ba bëre combat préliminaire li may mobiliser doo ko mobiliser. déedéet bokkul de. lan mooy différence man grand combat waxuma mobilisation grand combat laa mais grand combat lan la. man li ma non dama ne bëri naa 8 grand combat. loolu du dara loolu du dara ci champion. loolu du dara. non yaa na yaa ma daan ko yaa na yaa ma ëpp code moo tax ma lay wax. dama la ëpp code côté fépp foo jaar si wàllu lamb dama la ëpp code. te nga def nank amul fu déggu ma ni mu la ëpp code noonu la boo ñaanee combat bu taxee de day métti si yow de. jëlal jeex na de. waaw jëlal yëpp nee na. jàmmam day jeex. non jàmm nan la Bulldozer di xeex di bëre. man sama jàmm champion man sama jàmm Bulldozer jàmm bi lancé dana defi de. man sama jàmm sama morom góor du ma wax. Bulldozer dama la wax boo jëlee combat bi station amoo siis bàyyi nga fa sol essence. yow wër nga. yaa ngi koy tere sol station amoo essence essence am jeex na fa. mais boo sol essence yow sa xol ngay jaar. du fa jaar kii 5 jours sa xol ngay jaar. non. billaay walaay man nag bàyyi naa ko fu la neex jaaral. non mais man sama jàmm. moom daa jaar sama morom ko xañ ne. Bouba maa ngi indi ci plateau bi fii. waaw yaa ko indi waaw. combat am taxaw. na ma jox pourcentage. man de kara nee naa ko café Touba di ma ko yónnee. maa ko fi indi yee. combat am taxaw. mais Douglas. boobu ba léegi dégguma ko. ah kan mooy woote. na ma jox pourcentage. Bouba bu Malick. allo. dama la yëngu. non dina la wér naa ko wax. maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar baax Alaaji Lamine. yaa ngi en direct waa. waaw. maa ngi lay nuyu bu baax a baax Alaaji Lamine. maa ngi lay fay Mansour Lo. di nuyu waa plateau bi yëpp. di nuyu sunu dëkkandoo sunu xarit sunu grand frère Assane Ron. ñu ngi lay fay. waaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. amiin. di nuyu waa Alburax yëpp. di nuyu directeur Alburax Alaaji Baye Alé Ndiaye. Abou Ndour. ak magam Abdoul Aziz Alé Ndiaye di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. di rafetlu bu baax a baax émission bi di seet sunu grand Abou Ndour nag di xamuñu gisuñu ko tey ci plateau bi. daa dem ndàngaan sàmb ci làmb lit simple démb bi. alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak salaam. amiin. di rafetlu bu baax a baax liggéey Alburax rawatina face à face bi amoon démb. merci. waaw muy ci diggante Talfa Ama Neex. ak Fils de Balla Caatu Yoof. ordinateur ak mbër yi nga xam ne ñoom ñoo war a bëri le 1er février.